salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi am mbégte di la dalal. ñu ngi leen di fay bu baax te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana bisimilah sëñ bi tey si suñu commentaire yi dañ ci am koo xam ne daf doon laaj moom daanaka lu mu yaakaar mu tas. waaw dañ koy dig dara dig liggéey wala visa wala leneen ba mu am ci yaakaar lool sax. waaye su demee rek ba dernier moment yi rek mu tas yaakaar mu tas loolu la bëggoon ku ko ci waxtaan ku ko ci xelal. waaw wàllum yaakaar mu tas nag li ca ne moo laxasu lu bari la ca laxasu moo bari. ndaxte bëri na nit koo xam ne danga koy xam bu baax ndeysaan mu waroon a weesu fu bari ci dundam gi waaye li ko gën a sonal ci mbir àddunaam mooy wàllum rab. gis nga rab bu bon mu gën a gaaw ci yàqal nit ci loo xam ne waroon na caa jot. te gis nga ñaar naa la ko xamal ci doomu aadama nit ki nga xam ni yaa ngi sàkk wala ngay gëstu wala ngay wut. war nga sóor ni yow kese doxoo ba am kaaraange gu góor goo xam ne dana tax rab du la mën a yàqal jinne du la mën a yàqal. te duñ la mën a fànk. dëgg la parce que ñoom seeni mbir ak la ca ëpp ci seeni objectif mën nañoo gis nit mu doon nit koo xam ne borom daraja la. ñu gis daraja jooju ñu ci mën a dimbali ay borom yi barke yoo xam ne ëllëg ñooy taxaw diine ji. rab bu bon jël nit kooku ànd ak moom di ko yàqal. ngir rek barke mu ñàkk caa jot. moo tax may wax gone gi naan ma ku nekk sa wërsëg danga ci lekk ba mat sëkk. ma ne ko dëgg la de weddiwuma ko waaye de ñaar laa lay wax wërsëg doo toog di ko xaar danga koy jëli. waaw te bariwaan na nit koo xam ne wërsëgam la koy dog xam nga seet gi dala koy léeg-léeg nga seetal nit ndeysaan gis ci loo xam ne dangay du lépp la ñu mën a wax waaye dangay xam ne kii waroon naa weesu fi mu toll nii lool ndax seet gi daf koy taxawale ne ko moom borom ñaari rawxaan doole la mooy borom ñaari bopp moom la ko wala di firee moom la ko seet gi di taxawal. mooy koo xam ne dafa waroon yilif lu bari. ak ñi nga xam ne seen biddiw dafa dugg ci ndox génn ñun dañoo war a yilif lu bari te liggéey warul leen a jàpp. waaye da nga ci dajeeg ndeysaan nit koo xam ne da nga koy gisal loolu ba noppi te boo seetloo ay mbiram ak mbiru àddunaam dafay wuuteeg la biddiwum di wax. moo tax wàllum rab nit ñi nañ ci def attention nit ku ñuul nag dafa mën a négliger. ñun tubaab yi ñu bëgg a roy ñoo ñu ëppi dof. soo demee asilu tubaab bi ma ngi bëri fees del la ci dof. tubaab bi ngay gis ab tubaab dofe fee ñëw fekk nit dóor ko bal mu dee. tubaab bi ngay gis ab nit jóge fee dagg nit jël yaram ba di jëfandikoo. mel ni bàyyi mel ni ku kenn mënut a xam. léegi ñooñu bëree dof noonu nga naan ñooñu ngay roy dangaa gën a bëgg a dof rek. yow sa maam bàyyi na la ñaari façon gis nga nit bu boolee méngoog jamonoom ba noppi méngoog jamonoy maamam dana mucc dana mos te yàlla dana yokk ay mbiram moo waral ki nga xam ne yaakaaram day tas tey ji bu ñëwee ci ñun balaa ñoo def dara dañ koy njëkk a seetal xam fan mooy cause bi. ma ngi mel ni tey ji xale buy jooy xam yow faaw ñu examen ko xam la nga xam ni moom moo ko dal faaw mu dem ba médecin yi xool xam nangam moo dal xale bi. waaye yow mi nga xam ne moom yaa ngi gis jooy ya rek xale bi mun la ne lii moo la dal. dégg nga mooy mel ni xuddaamu nit ki. dégg nga ndax xuddaam mooy jëli ji léegi nag la nga xam ne moo empêché nit ki ba daraam munut dox faaw nit ki ñëw nga seetal ko mën ko koo wax te it umu rek dana ko def. gis nga tey jii ku moytuwul fekk mbalin mu ñu jal suba teel nga joggi ko say ñaari tànk ne ko nit ñi maytu te ak it di maytu ngay raxasu ci kaw am kuy raxasu sa suuf. nañ ko maytu
dégg nga. waaw gis nga ki nekk si suuf moom dèjà tooke lay jël ndax bu sa loxo bënnee si loxoom la jëm. waaye yow mi ci kaw loo am nga rotal ko ci nit ñi. waaw moo tax nit ki war koo moytandiku bu baax. te it war a moytandiku bu baax lépp loo xam ni tey ji mooy yokk ci yow cat. li ma waxoon rek lay waxaat. booy lekk sax photo yow dugal Snapchat nga xam bët dafa garaaw am na ñoo xam ne ña ngi lay seetaan sab lekk waaye ñoom réeruñ seen bët boobu ñu lay xool ak seen biir gu xiif googu mën na laa xañ sa bët sëkk. mën na laa xañ mbir yu bëri. kon na xale yi di monde internet bu baax statut ak ñoom it seen. te jigéen ñi nag moom lay ëpp di daal yaakaar ju tas. jigéen ñi lay ëpp di daal. am na nag jigéen ñoo xam ne li leen ko teg lu ndaw a ndaw mooy rab woo xam ne ñu ngi ko jëlee ci ba ñuy gis mbaax. rab yooyu ñoo gën a tàmm dañ cee gën a soof nag waaye nag jigéen ji bu koy jàpp day bàyyi ba jamono yi muy gis mbaax mu jàpp ko. waaye ñoo ko gën a tàmm def jigéen moo tax jigéen ñi nag ñoo gën a négliger sangu ko góor ñi. waaw waaye nag jigéen ju ci yàlla dimbali muy fexe wut fuuf ak xay mu tàngal ndox ba mu tàng sotti ko ci. waaye bu koy sotti day yëkkati kii bi li muy sottee. def ko ci bool wala ci leket sotti ko ci. leket nag dafa gën ci sanga ndax leket day sax te day law. waaw mu sotti ba pare jël xorom def ko ci. bàyyi ko ba mu xaw a sedd tuuti. ba mu xaw a nugg mu sangoo ndox moom lu mu fekkoon ci yaram bi ak yaakaar gu mu mënoon a am mu jaaxal ko day ñëw fa saasi. incha allah gis na secret boobu góor gi ma ci njëkkoon a waxtaan. ndeysaan moo tax loo xam rek am na keneen ku la ci mën a yokkal. damaa ñëw di ko jox secret bi ndax ka ma ko jox ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm mu ñëw di ko jox secret bi mu ne ma secret bi wér na. xam nga lu ma la ciy may man mii toog naa fi banque. tëju lool samay mbir dëgër jamono jooju nag xaalis dafa yombut woon lool. mu ne mu jëfandikoo secret boobu secret bi ma lay wax nii mu jëfandikoo ko dafa xëy suba benn ajaa woo ko jox ko 200,000. 200,000 la compté taxaw pal jox ko. ci secret boobu rek la jëfandikoo pour rek wan la ki tëju ak ki yaakaar muy tas ni ay mbiram di décoller wooye buy sangoo loolu. muy fuuf ak xay ak xorom. ku koy sangoo ni say mbir di ibbeekoo ak li lay yàqal ni muy deñee. dégg nga te it bariwaat na nit tey jii nga koy gis mu nekk ci biir nit ñi wallaahi ma ngi nekk nit ñi waaye nekkul. waaw moo tax ñàkk baaxut te dafa doon loo xam ne tey jii ku mu dar rek gis nga ndeysaan benn kilifa dañuy waxtaan mu ne ma ñàkk tey boo gisee comme genre dàngin lay mel day am takkandeer fu la tayee takkandeer bi rek. ñàkk jub na la te dootu la bàyyee te ma ne ko kon yàlla nañu ci yàlla. musal dégg nga. ndaxte tey moom daf ko misaalee rek si wàllum tey bu nekkoon jëmm. waaw dégg nga. xaw ma nag moom nu mu def ba xam loolu. waaye daal lenn daal wóor na ma mooy yàlla nañ ci yàlla musal te yàlla nañu ko yàlla solil. amiin ndax ku mu jub moom daanaka xanaa ki bëggul daana moo koy wut. te it tul gu dëgër këcc. daana waral loo yaakaar mu tas. tul ci boppam. tul ci boppam. gu dëgër këcc. gu wér te wóor. dana waral loo yaakaar mu tas. léegi nag nit ñi yeewu nañ. parce que nekkatuñ fii tul. parce que léegi ku cor nit dee ci kaso bi bu njëkk nag yomboon na nit ñaar ñett ngay nañu wax mu cor la jaasi dem aw dëkk bu sori nekk fa ay at doot ñu ñëwaat nit ñi fàtte. waaye léegi ku ko def ak koo mënti doon kenn du fàtte. police kay moo lay wër ak foo dugg ci réew mi danañ la génne. moo tax léegi sàmba boo yeeg saay si ragal nañ. dégg nga. bëri na nit koy gis ñu téye ko téye goo xam ne dana la jaaxal yow ci boppam. wala ñu def ko loo xam ne dana la jaaxal yow ci boppam fekk moom la nga xam ni moom moo nekk ci moom rek ku ko yóbbee. dégg nga. ak tëju goo xam ne yow mujj gi danga naan yow kii ni mu mënee ñàkkee nii sax. lu ko waral fekk moom dara waralul ñàkkam googu. lulul ak tëju. gis nga ñàkk fatku dana waral loo yaakaar mu tas. waaye dana waral li képp koo xam ne mu ngi la yaakaaree dara mën na teg fee xam ne day yàqu. dégg nga moo tax nit ñi war ci di bàyyi xel bu baax. dégg nga loolee ku ko def loo yaakaar yàlla dina ko yombal. dégg nga te it ñi nga xam ne dañoo tëju lool neewoon dina am lu ma la may. nañ fexe bind waaqia
aaya bu nekk ñu dugal leen ci in taf taf te xool faxat jaakum fat bu ko defee ñu ut tóotóoru pofton yi ubbeeku ñu def ko ci saafara si sangu ci juróom-ñaari fan daañ ubbeeku incha allahu rabbi sëñ bi ba tey waaw comme temps bi gudd na kon nañ bàyyi ba beneen nga wax question yi dégg nga baax na jërëjëf mu camas adresse bi moom moo nekk noonu fële ca benn braak wetu hôpital Yagma téléphone yi nekk noonu di 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 99 ñu leen di ñaan ngeen bës suñu chaîne si cloche bi ngeen abonné wu ngeen pour ngeen mën a suivre suñu émission yi di leen jox rendez-vous suñu beneen émission.